jàmm ci seen tënkub xibaar yi congu bi armée Sénégal daal di song way fipp yo nekk ca Casamance bërëb boobee nag ñu gën koo xam ci Kasulol te seenub njiit di César Atoute Badiane daal di fay samp ana li waral way takk der yi dem songu way fipp yooyee foofee ca Casamance way këne ñeenti fan ci ginnaaw ñii di way fipp yi dañoo daal di daloon rek ci kaw way takk der yi sàmm wàllum alam gi gannaaw gi nag lañ fa daal di faatee benn bakken. njiitu réew mi di Macky Sall mu ngi wéy di amal saafonte bi mu wébetoon ak askan wi ngir mën a xool ana nan lay def ba koom-koom bi gën a mën a ñoŋ bi la yoon nag mu ngi ko daal di dooree foofee ca Kaffrine gannaaw gi sax nag la daal di ubbee benn hôpital bu yees ñu tuppee ko Thierno Birahim Ndao boobale hôpital lañ fa jot a dugal ay koppar lim gi tolloo ko fukk ak juróom-ñeenti milliards ci boobale bërëb nag daanaka lu tolloo ko téeméer ak juróom fukki lal lañ fa daal di def bam noppi nag mottalikoo ay xarala yu bees ak ay cumtuwaay ngir mën a gën a ñoŋal faj bi pharmacie samp nañ ko ci boobale hôpital ak bërëb bu yees boo xam ne daañ fa mën a maye wala joxe fa deret ñenn ci ñi jiite jàngu bi ñoo dajaloo woon nag defub say ngir mën a xeex lii di góor jigéen ñoom nag seenub xeex yemale wuñ ko fii ci Sénégal waaye dañ cee boole waale dëkk yi ñu wër bu ci mel ni Mauritanie Cap-Vert ak Guinée-Bissau ñoom nag seenub xeex lenn rek la duñu doole benn yoon wàllub góor jigéen si bile réew ci rawatina ci réew yi ñu takkalool ñoom ñi ñu dénk wàllum jàngu bi nag di xamle nag doxalin bu ni mel mësul bokk ci suñu aada. noonu la ñuy daal di def ànd ak yéen ci xibaaru bitim réew daal di leen koy jukkil ñu dooree kook Emmanuel Macron gannaaw ba mu yëkkatee ay kàddu di fësal ne ci foofee ca dëkk boobee ñuy woowee Mali bu fekkente ne Mali dafa jóg te tànkub woote diineb islam bu radical maanaam seenub lépp dañ koy daal di tënk ci diineb l'islam Emmanuel Macron di fësal ne nag du def leen lu dul xëcc ay soldats ñu dellu siwaat foofee ca France. jiitu xew Afrique soowu jant ñoom nag amaloon nañ akub daje foofee ca Accra pour mën a waxtaanee ëllëgub Mali njiitu réew yi nag di naqarlu bu baax way takk der ya nekk ca Mali ca anam ba ñuy doxalee njiitu Afrique soowu jant ñu ngi naqarlu bu baax lay xew ca Mali ñi nga xamante ne ñooy way takk der yi ñoom ñi la nag di fësal ni nag luñ doxalin bu ni mel du doon luy woy ba tax na dinañ mànkoo ngir jëm ci wut saafara. mbokki internet yi ñu ngi leen di jaajëfal ci safo bi ngeen safo di suivre suñu ay programme gannaaw tënkub xibaar yi nag duñu def leen bàyyi leen ak kii di kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy mu dikk ak ñun ci produit bi ñuy woowee sàkk pexe ana lan moo waral tur bi ni mel ak lan la làmboo ci ay baax-baax. waaw produit bi moom la ñuy wax sàkk pexe sàkk pexe nag baatu wolof la. te mooy lu pexe def rek pexe da ko war a dindi pour nga dégg ko nag faaw nga dem ci baatu def ak dindi ndax man wolof laa xam moo tax sàkk pexe bi ñu ngi ko liggéey ci ñaari garab ba ñett génn ko génnul ci waswasoor génnul ci ngeer génnul ci santan mais lépp ren la li ko tàggat ci ay jat nag moo xaw a bari mais moom ci lan lay dox hépatique B wala bépp xeetu hépatique te lay dox wala bépp tension boo xam dafa yéeg te wàcc sàkk pexe mooy maanaam soo gisee nit bu tawatee def 1000 analyse benn joxul résultat day fekk dafa am lu rax analyse bi du ko génne waa kii bu fa la fekkee lépp da nga koy tuur ndox mu wàcc ou nga jëfandikoo ko par ndox wala nga jëfandikoo ko par lem mais moom daf di farata sax bépp nit am ko sa biir kër bu dee asma kenn ëpp ko ci doole waaye moom nekkul li dox ci wàllu aar ak ay mbiru ubbi moom doxu ci yooyu yi ma la wax ni si lay dox sàkk pexe asma hépatique ba ci même cancer daf ci am doole waaye daf ci xaw a néew doole ndax bu dee cancer bi am na beneen bagage bu war a jotee ko bu dul moom bu dee wàllu diabète suukar am na ci pouvoir mais daf ci xaw a néew doole dafa am beneen bagage moom mi ngi foofu sa kanam boo xam ne spécial ñoom loolu moo leen tax a jóg mais moom li jëm ci wàllu hépatique B wala xeetu hépatique bu mu mën a nekk
wala xeetu asma daf ci am pouvoir wala nit boo xam da nga lekk boo xam ne jaarul yoon moo tax daf di farata nit ki am ko ci këram denc ko saa boo xëyee ba ngoon jot nga jël ci kudd rek boo ko lem lekk ko yoroon soxna bu valable ak bu valable na def pexe bu ne tibbal ko di lekk rek lu mu def day tàbbi géej dafa am yoo xam ne pour dañuy aar organe nit ba pare protéger biir yaram liggéey mën na la jàpp ci biir yaram nopp mën na la jàpp sëriñ mën na la jàpp ci biir liggéey pour jox la lekk nga lekk même boo demee voyage bu mën a nekk fu la jox lekk lekkal bu mooy tibbal ko di rek nga def ci lépp ngay tuur ndox mu wàcc moom mooy sàkk pexe parce que ci pexe rek lay dox mais amaan na njëriñ ci xale bi nga xam ne dafay tiit parce que bu dee mag du ko sangoo suba da ngay tàngal ndox mu tàng rek tegi teg suuf tibb ko di xëpp ci kawam xale sangoo ko ndax li mu ànd ak ci li mu ayatal kursi moo bari doole ak am xaw yu ni moo tax ñu tuddee ko baatu sàkk pexe mais garab la boo xam ne garab yi ma liggéey yëpp gisuma ku am pouvoir bu mel ni comme moom ndax yi ma ànd rek moo tax te kenn do xam lépp wax lépp xaayaan ko dégg séeréer na dégg nga comme ni ñu ko seetaanee ak tiktal yu leer yi nga xamante ne indi na ko ci produit bi ñuy woowee sàkk pexe du ñu def lu dul jox leen rendez-vous ci bu yàggul dara ak beneen produit bu kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy